présentation sur la 107.0 alkuma FM. Suivez toute l'actualité politique, économique, culture, société, sport. C'est l'heure de votre grande édition sur alkuma. midi demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci bopp xibaar yi ginnaaw bi mu taxawee ak léegi Dakar Bamako ferroviaire njiit ñi daal nañu tëral beneen projet ngir daal di tàmbaliwaat liggéey yi dawalkatu oto yi ñi ngi ñaawlu amande yi ñuy fay ci yoon yi bu ñu sukkandikoo ci Modou Kayre projet USAID NEMA nekk benn projet bi gunge waaye jàppale bërëbu fajukaay aar suñu Tamba nekk benn mouvement buy xeex ngir njëriñu région bi tàggat yaram dañuy buuree suñu xibaar digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Awa Bakkey tam mu faram fàcceel leen ko mbokki bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree ak ginnaaw bi nga xamante ne liggéeyu raay bi daal nay taxaw Dakar Bamako ferroviaire ña cay yëngu daje woon nañu fii ci Tambacounda ngir waxtaan ak liggéeykat yi bu ñu sukkandikoo ci seen secrétaire général bu SUTRA tax na ba mu nekk ay problème yu bari li ni mel mi ngi ciy woo nguur gi mu rawatina njiital réew mi Macky Sall mu daal di leen wutal njiit ci bi mu gënee gaaw ñu déglu Mame Mbaye Tunkara nekk secrétaire général bu syndicat SUTRA micro Sokhna dandio nag lañu bëgg wax président de la République ne ko wax dëgg yàlla mu gaawal ko parce que mettre cette entreprise dans cette ville juridique wóorul lu ne mën na ci xew parce que kër gu amatul kilifa moom bu la ci kenn parce que ku ne mën na taxaw ne gisuma këyit gu ma wan ne kilifa diw moo fi toog donc moi je pense que il est temps que mu nommé ka war a toog ci kër gi te loolu am na lu ko firndeel l'administrateur général de Dakar Bamako ferroviaire bi mu fiy doog a ñëw fekku fi dara activité yëpp taxaw état yi jox ko plan de sauvegarde d'urgence ne danañ ko jox ku nekk 10 milliards boobu ba léegi kenn jox ko 10 milliards moom moo mujj dem uti ay partenaire am bon de Médina Zamzam bi moom moo ko defar ak ay partenaire am ut ay oto yu bees tàq Hilux CFAO dem Johannesburg ànd ak le secrétaire au réseau ferroviaire ut fa ay locomotive yu war a ñëw pour reprendre activité yi waaw léegi ñun mënuñu nekk ci phase 1 plan de sauvegarde d'urgence bi ba commencé dem ñu bëgg ñu arrêté waat nañu reprenez à zéro et cette fois-ci cette reprise à zéro dafa sax encore une compte jaxase xel yi parce que mooy léegi dañuy tas kër gi ñenn ci ñeen ñu yóbbu leen fii ñenn ñu yóbbu leen fële loolu jaxase ñu heureusement le ministre Oumar Youm dalal na suñu xel ci suñu audience nañu DBF va migrer vers la nouvelle société des chemins de fer et que yéen a fay ne ndax fii la ñu éclatement du Mali fekkoon régie des chemins de fer moo fi nekkoon ak régie chemin de fer du Mali léegi pourquoi ñu ne waat constitution bi arrêté na transition bi taxaw na ñu ne léegi ñun DBF dañu bëgg a tasaare xel mënu ko nangu une entreprise plus de 600 agents ak li mu yor ci ay gares les ateliers centraux gérer le périmètre ferroviaire boo ko xoolee Dakar ba fii tey ñu bëgg a xëy suba teel ne dañ koy tas duñ ko nangu. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ak moom Mame Mbaye Tunkara mi ngi xamal ne juróom benn locomotive daal nañu koy taxawal juróom yi moo nar a daw ak benn manœuvre bi nga xamante ne taxaw na ngir ñu tàmbaliwaat liggéey bi trajet Dakar Bamako li ni mel ginnaaw bi ñu weccoo xalaat ak liggéeykatu Tamba Kidira ak Dakar benn rassemblement dinañ ko amal foofu ca Thiès ngir def benn dox ñaxtu jëm ca kanamu palais présidentiel ngir waxtaan ak njiital réew mi Macky Sall ngir mu tàmbaliwaat liggéeyu activité ferroviaire yooyu. loolu moo waraloon ñu ñëw seet si personnel bi mobiliser leen pour ñu xaar ñu ne parce que ñu ngi leen di xaar dootul yàgg danañ joxe daje biir Thiès pour dox dem palais xamal président de la République ne ko dañoo doyal ci taxaw parce que ñetti at kër gi demul dikkul ba léegi ñu bëgg ñu sax naan dañ ñu tasaare jël suñu suuf boo demee Bel Air administrateur képp ku nangu woon chiffre chemin de fer nangu na ko ci yow ña fa toogoon sax yor ay contrat de location à titre précaire à hauteur de 150 francs le mètre carré ku xool Bel Air fi mu nekk ci biir ndëgg Dakar buñ la fay jox location 150 francs le mètre carré ay 500 francs mètre carré loolu ku ko fu ko xel mën a nangoo loolu moo tax ñu ni ñun dat wax dëgg yàlla action yi mu gis ni mu ngi koy def pour suqaluñu pour jëlee kër gi ci jafe-jafe yi mu ne ni moi je pense que ni képp kuy patriote wala képp kuy sénégalais da nga ko ci war a mën a accompagner ba leneen luy ñëw lu wane lu leer parce que kër gi tamit nañu waxante dëgg mënuñu continuer kër gi di nekk situation bi mu nekk nii tey président de la République li mu wax le 31 décembre bu ay kàddu jugaatee ci ay kilifa yoo xam ne fii président de la République moo sut ñëpp kàddoom bu xasee ba jëp képp kuy sénégalais ci nga war a tënk kon mënuñu comprendre président de la République génn wax ba dalal suñuy xel ba ne day génne ay moyens le directeur général de l'ANCF taxaw ne léegi moom loolu amul leneen la ñuy def ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir chemin de fer nekkoon fi démb ak barki démb bokk ci ay suufu chemin de fer mobiliser ay nit di leen bu wax ci kaw syndicat yi di leen bu wax ci kaw direction générale bi yaakaar nañu loolu yëpp dana nañu néewal doole dañu bëgg ñu xam ne nag bis ñu ko tey loolu dakk radio 107.0 alkuma FM. bu ñu jógee ci cheminots yi ñeneen ñi ñaxtu bokk na ci kuréel gu tënk dawalkatu oto yi Afrique de l'Ouest ñoom
itam nag ginnaaw bi ñu décrété benn journée de grève ngir ñu mën a am jàmm ci yoon yi moom coordinateur national bu UCRAO Sénégal daal nay woo li nga xamante ne ñooy dawalkat yi ñu respecté mot d'ordre bi ngir ñu mën leen saafaral seen jafe-jafe yi ñu déglu Modou Kayre ci micro Moussa Omar Gueye. ñun nag suñu route nationale numéro 1 jóge Dakar wutali Mali route la boo xamante ni une fois une voie la maanaam heure boo bëggee def dépassement sax da ngay daal di dugg ci voie keneen ñëw en face loolu mooy indi collision yu bëri yi mooy yokk accident yi amoo foo moytoo soo moytoo da ngay daanu sur la droite soo demee à gauche da ngay rencontrer beneen usager buy ñëw di jur ay musiba te nañu defar yoon yi mu yaatu nañ ko niveler ba mu baax am hauteur am ay accotement loolu lépp bokk na ci li war a dimbale réew mi waaw xalaat nañ ci réew mi ndax gàllankoor dem ak dikk gënalul kenn ba ci ñun ñi nga xamante ni ay acteurs lañ gënaluñu xalaat nañ ci borom oto yi di fay say droit assurance du la xaar leneen du la xaar nga gaare sa oto liggéeyul neexul xalaat nañ ci ñi nga xamante ni ñoom moom bagage su ñuy faral di yóbbu ndax quand même su fekkente ni jël nañu seen bagage sarse ko ba pare taxaw ak moom gënul jekkul mais quand même bët bu fattoo foo jaar nga seen noo def ba indi la ko fattoon loolu mooy suñu jafe-jafe moo waral suñu taxaw defuñ ko pour suñu coobare bopp ñu bëgg rek suñu réew delloo si waat xelam ci ñun xam ni mbaam gàtt na waaye ci jur gi la. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ak moom Modou Kayre moom mi nga xamante ne daal nay ñëwaat ci fay bu kawe bi ñuy fay ci yoon yi ñoom ñi nga xamante ne ñooy dawalkatu oto yi muy jafe-jafe bu ñuy dund waaye bëgg nañu tollale règle yooyu daal di koy yemale ak yeneenu réew yi nga xamante ne règle yi même règle yi la ñuy daal di doxal ñu teewlu ko ba léegi. bu fekkente ni chargement la boo xamante ni du sax luy yàqu waaye nañ ko wàccee dugal ko ci magasin d'accord nañu nga ne chauffeur bi yow mi ëppal fayal ñu wàccee ko ay manœuvre ñu wàccee ko fayal leneen lu ko chargé ci beneen oto mu dem fayal transport soo ko defoon benn oto ñaar ñett dootul ñeent danañ bàyyi ëppal bi te bàyyi ëppal bi moo ñu arrangé ndax mooy bàyyi yàqu suñu tëli waaye du fayee ko ay millions di def ci seen gafaka loolu tëli yi di ko ne di yàqu tëli buñ ci defar gis ngeen ko buñ ci defar balaa moo am at mu commencé yàqu loolu c'est puisque la ñu war a def pour arrêter yàq tëli bi moom la ñu defag UCRAO foo dem am na ci réew yépp actuellement ni ci zone CEDEAO comme ni ma la ko wax réew moo dem waa UCRAO yooyu danañ wax ak nguur ga fa nekk puisque balaa nga naan naam ne fa ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo nekk fii di suñu njiitu réew ñoom la ñuy waxal nañ ñu dimbale ci tëli bi fluidité am gis nga bu yàggul rek am na reportage bu ñu def en Mauritanie bu ñu demee Nouakchott seen route secondaire ay route à 2x2 voies la seen route nationale 3x2 voies loolu boo ko xoolee ñetti oto mun nañu lëkkaloo di dem ñett di lëkkaloo di ñëw am terre-plein bu leen séparé am aussi éclairage bu doy puisque solaire ba ma nga fa fees tëli yépp am na solaire yii dañu am électrique d'un côté de l'autre solaire yeneen yi am des deux côtés solaire da ngay am visibilité de loin ba pare en dehors même de l'emprise de la voie dafay am benn marge bu yaatu digganteem ak kër yi donc foofu même bu fekkente ni am na lu la bett ci tëli bi di nga am espace de manœuvrer ba génn dem te doo choc du am accident du am loolu yëpp bokk na ci li wàññi accident. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee foofu dañuy dem ci wàllum faj meeg faju bi ñu wax ci projet USAID NEMA mi nga xamante ne bokk na ci ñaari mbir yi ko soxal mooy waxtaan ak askan bi waaye yee leen ci fagaru yi nga xamante ne moo leen di yitteel ci seen wér-gu-yaram beneen bi mooy tamit mooy ñu waxtaan ak ñoom daal di soppi mentalité yi buñ sukkandikoo ci docteur Sayba Sissoko moom nee na projet bi dafa nekk fii ngir jàppale waaye gunge tamit këru fajukaay ñu teewlu docteur Sayba Sissoko ci micro. waaw ñaar la bi xam soo xoolee projet USAID NEMA ñaari tànk la benn tànk bi mooy jàppale tàggat leen mais ba seen faj aw yoon faj su awee yoon rek incha allah naa yàlla mais day baax beneen levier bi mooy maanaam soppi doxalinu nit ñi ci lu wàllu wér-gu-yaram ba nga xam ne ñuy mën a doxal li nga xam ne suba leen lor tey bokk na li ñuy def ni tey tàggat la mais jàngale la tamit parce que ñi fi jóge tey suba suñu joxee réponse yi dañuy xam lan la jigéen bu ëmb war a def su ëmbee war a dem centre de santé wala ci dispensaire bu gën a jege parce que état bi moo ko fi teg ñu ngi koy jàppale ñu def ko visite ko defee visite heure wasin su jotee mu dem ci structure de santé yi mu wasin fa ndax loolu gis nañ su ko defee même su amee complication en charge bi day gaaw te loolu loranga bi day gën a wàññeeku loolu moo nekk te suñu taxawaay te nag maa ngi tamit wax Tambacounda mu nga xam ne suñu partenaire la ak région médicale ne lépp lu nga xam ne suñu wàll la ci wàllu jàppale région médicale ñun projet USAID NEMA nañ ci taxaw pour jàppale leen ensemble ñu mën a am ay résultats yi nga xam ne ñëpp nañ ci mën a. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee foofu dañuy des ci suñu dëkk ba léegi mouvement bi nga xamante ne mouvement aar suñu Tamba mouvement bi nga xamante ne day ñaawlu ñàkkum dugal loxo njiital dëkk bi ci li nga xamante ne ci la ñuy yëngu li ni mel ñoom dañoo jóg ngir xeex intérêt ak problème yi nga xamante ne région bi dina koy jànkonteel Pathé Diouf nekk membre bu mouvement bi moom nag mi ngi wax borom njiital dëkk bi ñu bàyyi xel bu baax ci ñoom dañuy dem ci beneen entretien bi nga xamante ne groupe Alkuma daal na koy am ci wàllum
kaaraange bi ma jigéen si nekk jaaykatu yëre nekk foofu ca guy moom nag daan na ci indi ay leeral ci wax li nga xamante ne jamono bi soxal na askan wi ñu déglu ma jigéen si ci micro awadiko. parents yi nañuy yar seen doom yi voilà nañuy yar seen doom yi état bi jéem a xool mu tamit nu muy def pour créer emploi yi jeunes yi amatuñ lu ñu liggéey ku amul loolu liggéey di nga ut loo sàcc jeunes yi foo leen fekk ñu ngi toog ci ban jaaxle di taxawaalu fi may leen jàmm jeune boo gis mu ngi si marché bi di kurti am fu mu lal même pas quelques mois nga gis ñu ñëw yëkkati ko léegi kooku moom naka lay mën a liggéey léegi ñu bëgg fu mu toll nii nag naan jeunes yi toog liggéey jeunes yaa ngi liggéey jeunes yaa ngi jéem lu ñu def marchand ambulant yaa ngi fi may leen jàmm ñu nekk ci marché yi ñu ngi fi may leen jàmm nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax ni ñuy doxalee réew mi saafara yi ñu mën a jël mooy soxna Awa mooy comme ni ma la ko waxee rek kon jël benn gi rek parents yi nañuy yar seen doom état yi jéem a jàppale jeunes yi affaire bi loolu la jéem a jàppale jeunes yi créé comme que créé wuñ ay emploi jeunes yi di jéem a créer seen emploi bopp nañ leen jàppale c'est ça l'affaire ñu ngi ci marché yi di jéem a xool nu ñuy kurtee nañ leen bàyyi ñu liggéey jeunes yaa ngi voyager nañ leen jéem a xool nu ñu leen di jàppale ñu voyager affaire yi gën a yomb si ñoom visa yi gën a yomb ci ñoom nañ jàppale jeunes yi jeunes yee yor réew mi jeunes yaa ngi ut mënuñoo fexe ba am ndax ñi nekk ci marché bi di leen daax parents yi nañ yar seen doom yi nañ yar seen doom yi balaa ñu leen di dugal école loolu dong la soxna Awa yaakaar naa buñ ko defee suñ dëkk bi dina baax lool. Le sport. tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Ba Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram. soxna ñu wax ci combat bi nar a dox ci diggante Siteu ak Papa Sow. combat boobu nag ñi ñuy xamal ne officialisé nañ ko promoteur bi di Pape Abdou Fall moom ak staffam ñoo ko officialisé affiche boobu nag dina amal le 5 avril 2020 fële ci arène nationale. kii di président de la république di Macky Sall moom jiite na démb cérémonie de pose de première pierre bu stade olympique bu Diamniadio bi stade boobu nag moom moo war a accueillir Jeux olympiques de la jeunesse bu 2022 stade boobu mu ngi nekk diggante université Amadou Mahtar Mbow ak sphère ministère bu Diamniadio bi stade boobu mu ngi jar ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti millions euros stade boobu am na juróom fukki junney place am na ñaari stade entraînement benn bi am na yoon beneen bi am na tribune bu ñaari junney place stade bi dina am centrale énergie solaire boo xam ne moo koy moomal boppam stade bi dina am ay loge présidentielle ak VIP bi dina am tribune pour taskati xibaar yi tribune bi dina am lu ëpp junne ak juróomi téeméeri place dina am ñeent fukki place pour poste commentateur yi maanaam ñiy toog di analyser match yi dina am climatisation stade bi dina am système audiovisuel bu méngoog norme yi leen di FIFA di laaj stade boobu nag ki ko nar a tabax muy société turque bi tudd Suman ak juróom fukki ak ñaari junne ak juróomi téeméer ouvrier yu ci nar a bénéficié wu ci tàggat yaram la ñuy des wax ci match yu amoon démb ci 16e de finale aller bu Europa League bi Shakhtar moom moo daan Benfica ci ñaari bal ci benn fële tamit Étafé bett na fa Ajax dóor ko ñaari bal ci dara Arsenal dóor na Olympiakos ci benn bal ci dara Club Brugge tamit moom ak Manchester United dañu témboo benn bii ku ci nekk Krépin Diatta nag fubalut ci boobule match tey jongante yi nar a am dina jëmal ci 25e journée bi Liga bi Real Betis mooy laaleeg Mallorca bu 20h jotee fële ca Italie ci 25e journée bu Serie A bi Brescia dina laaleeg équipe bu Koulibaly bi di Napoli bu 19h45 minutes jotee 25e journée bu Bundesliga bi fële ca Allemagne Bayern mooy laaleeg Paderborn à 19h35 minutes ñu jeexalee ko fële ca France ci Ligue 1 bi 25e journée bi Nice mooy laaleeg Stade Brestois bu 18h jotee Metz dina dalal Olympique Lyonnais bu 19h45 jotee li lañ fi amoon ci xibaar tàggat yaram soxna. ñu ngi lay jaajëfal Awa Ba Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon na fa suñu boppi xibaar ginnaaw bu raayu Dakar Bamako taxawee ña cay njiit ñi daan nañu tëral beneen projet ngir tàmbaliwaat liggéey yi dawalkatu oto yi ñi ngi ñaawlu amande yu kawe yi ñuy fay ci yoon yi Modou Kayre daan na ci yëkkati ay kaddu projet USAID NEMA di projet bu jóg ngir jàppale ba këru fajukaay yi aar suñu Tamba nekk benn mouvement buy xeex li njëriñu région bi tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ngeen ci ak Awa Ba Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di